guy gi su dee ba xalaat point de presse. c'est normal. waaw bis bi moo toll loolu. bis bi moo laaj loolu. jëla comprendre nga. loolu moo tax ndax yëpp presque mënuñu wax ay grand combat la. ñëpp mënuñoo defandoo open de presse. su defee lii nag c'est normal ah. open de presse c'est normal mu def ko. voilà waaye daal su dimanche. ngeen xam ne ah Thiam Guédiawaye dëkku lambu. mais ñu ne Ada Fass moo ëpp doole contact loo wax. waaw ku wax loolu da ngay wax lu neex. ndax xamaloo dara guy gi xamoo fu mu préparé combat am xamoo ci lan la nekk. waaw ñi dëgër fit rek ñoo koy wax. ñi dëgër fit ñooy wax loolu. waaw waaye guy gi mi ngi ci loo xam di liggéey xamaluñ ko dara kuy wax da ngay wax lu neex rek. mais guy gi gars yi gisuñu ko école ba de école. guy gi parewul ma ne waaw ay staff écurie ma ngi nii taxaw. waaw comprendre nga. waaw tey jii ñoo am nañ fulla boo xam ne ak matil boo xam ne suñ ko gisul woon. mu nekk ci dara su boobaa du fi taxaw. léegi ñu naan guy gi parewul nan nga ko. waaw ñoo ñi wax loolu pour man ay soxor la waaw waaye kan ma wax loolu non loolu xam nga loolu ay wax ko guy gi bis bu toll nii waaw muy may xale bi sens waaw ñu taxaw naan guy parewul xanaa léegi loolu mooy kon guy gi gën a làmb ji xanaa loolu mooy kon guy gi dafa bëgg a génn làmb ji guy gi ngir bëre ku mel ne Ada Fass muy xale bu nekk ci yoon mu di ko may sens ñu naan guy gi parewul nanu wax mu jaanu maanaa nanu wax mu yenu maanaa mais keroog dafa wax ba jooy ñu ne jooy yi muy jooy day attiré gars yi pour ñu yërëm ko non demeewul noonu waxtaan nan am na lu ma wax waaw loolu soo ko gisee dafa am nu mu meloon ak nas ku ne xam guy gi digganteem ak nas commencement ba ñuy door ba tey guy gi ak fii mu agsi am lu xawoon a dox seen diggante affaire saytaane yi nga xam ni ñi nga xam dañuy wër di jaxase rek bu gën a yàq seen diggante loolu moo tax xam naa émission bi daal di jóg waaye guy gi koo xool xam ne góor yàlla la ndaanaan la moom la ñuy woowee borom simpi combat dernière chance nan nga ko tuddee bi mooy dernière chance. lan mooy dernière chance. lan mooy dernière chance. dernière chance lan mooy dernière chance. que le fait que lan mooy dernière chance. Ada Fass mi arrête. ah arrête nga am ay dernière chance. yow guy gi yabuñu deful ci na jàpp ko. xam na li koy xaar. ñun ñu bàyyi suñuy te nekk ay magum jëm di topp ci moom ci ginnaawam bu dégg ba cëg ah suñu gisul woon lu leer duñ topp ci ginnaawam. d'accord ñun ñàkkuñu fulla ñàkkuñu fayda. mais bis bi dafa am fu ñu ko teg te moom am dafa am fu ñu ko teg. dimbal leen Lirou Diane bu leen ma tànguloo waaye. kon instant bi dafa war a ñëw bëre pour wane boppam ndax su deful loolu lan lay def leneen. su deful loolu lan lay wane. Ada nee na day dàq non déglu ma dafa ndax dama lay expliquer ay dàq essai. Ada lu ko neex wax adversaire am la. am na fait droit lu ko neex wax waaye ñun guy gi yabuñu. xam na li koy xaar. mais Lirou ñu ñëw ne da ngeen a ñëw pour naxante ñoo waral pour bëre. xoolal bis bi lu mu laaj dañ koy def. incha allah rabi bis bi lu mu laaj di guy gi dina ko def guy gi yabuñu. du am bis bu toll nii. mais guy gi sa ñeme na samp jaaga ak Ada Fass. naan guy gi sax ñeme na sant jaabu dimbal leen affaire saytaane yi ngeen daw ay. waaye booy bëre xeex day bëre. ku bëreeg Ama Baldé. waaw. bëreeg Reug Reug. waaw bëreeg Siteu. waaw bëreeg Ama Neex. waaw bëreeg Nees. waaw bëreeg Basoka. est-ce que xale bi ñooñu la. ala ngay tiit booy bi de ay j'arrête waay. est-ce que xale bi ñooñu la. arrête nga xale bi ñooñu la. bàyyi leen wax yooyu ngeen di wax waay yéen bàyyi leen seen affaire naa fekk. non affaire naa fekk la affaire naa fekk la. Ada doo xool la ku toll guy gi. mu toll mu naan ko est-ce que sant ak jaaga. samp jaaga ñeme c'est normal dafa lekk avance ku lekk sa avance ñeme la. ku lekk sa avance ñeme la dafa lekk avance moo tax mu ñeme ko. voilà loolu dong la. mais Ada nee na bu leetoo ak moom nee na bu amee une minute. ci moom lay dépendre nee na da koy duma daan ko wan yoon. waaw fu ne lu ko neex wax c'est normal am na fait droit adversaire am la daal lekk avance am lu ko neex waaye su la 31 ba yàlla yóbbu ñu teg jàmm. Thiam di ngeen gis guy bu bees. guy gi ñu is back is back guy gi ñuulub. mais Ada lim ne li koy daan fii la nekk looloo ci wax. fan la nekk. Géejawaay mu ne li koy. waaw xalaatam la wax rek. bëgg a jaxase xelam. bëgg a dox ci maayinam. waaye ay mbay kër Dior ak Dior kër Samba nga Linguère. su la 31 di ngeen gis lu bees tax. ba xale yi ñëw ubbi porte bi. seen mag ñëw guy gi war a ñëw. mais ki ne xew de. kan. waa Fass fan yii dañoo xew de te ñoom ñëpp a nekk si ginnaaw. ma ne la Guédiawaye fi la lamb fekk baax. waa Fass dañoo xew. waaw d'accord Guédiawaye la fi la lamb fekk baax. waaye bàyyi leen wax le bàyyi leen naxante yi waay. bàyyi leen naxante yi waay. tey wax lu am. mais tey leen wax dëgg waay. point de presse bi mu def ñu ne amul mbooloo moom moo tax def point de presse. ku wax loolu da ngay wax loo neex. ku la wax loolu da ngay wax loo neex dégg nga la journée bi moo seere. yëpp ay grand combat la. te ñëpp mënuñoo defandoo open de presse. ñëpp mënuñoo defandoo open de presse. moo tax mu woote un point de presse. moo tax mu woote point de presse.
comprendre nga ku wax amul mbooloo da lay wax la neex waxoo dëgg c'est pas vrai c'est faux. non booy bi ngeen sóoraale loolu la ñu dox sóoraal ci booy bi ak li ñuy dox di xalaat ci booy bi lan la ñuy jot xalaat lan la ñuy xalaat lan la ñuy sóoraale lan la. est-ce que nekkul guy gi. point de presse moom ñi ko fi taw du ko fi mujjee. mais kon sax mais Ada Fass daa am ay éléments Guédiawaye ay éléments Guédiawaye éléments yooyu dañuy xam fu ñuy yem. gis nga Guédiawaye. waaw ah guy gee borom nag. ante dëgg. guy gee borom. parce que guy gi Fass am na fay supporter. mais Ada nee na ñàkk guy gi Fass am na fay supporter. Ada nee na ñàkk a wóolu gars yi moom moo. non loolu lépp waxin la non Ada daal lu ko neex wax waaye daal la xam ne am na bis. la 31 lay xam ne am na bis. parce que yow làmb ñun ñoo koy feesal Guédiawaye koy feesal. fu bébé Ama di bëre. xale boobu. ndaanaan boobu bébé Ama. pour Siteu ñëw. mbëru jeunesse bi. pour Siteu. papa booy jënd ñëw Madji 2. mais Fass war cee bëre may ma tuuti. Gakko 2 ñëw. Gakko 2 ay Gakko ndigal ñëw. ndigal ñëw. seen grand war a ñëw. tëj porte bi. xale yi war ko ubbi porte bi. mais doomu Kajoor. mais ne doomu Kajoor comme ni ci bëri. 7 personnes. mais Fass ñaara xam nga ni Guédiawaye moo xewle. Gris Bordeaux ma d'accord ñaari Ndakaaru. d'accord ñun daal Baye Ndiaye ñoo ngi koy gërëm di ko sant. fàttewul koo xam. wooye na ni Guédiawaye la dëkk. wooye na ni Guédiawaye la am. dëgg na combat boole 7 doomu Guédiawaye Baye Ndiaye gàcce ngalaama li nga bëgg ci bis bi yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal. fàttewoo sa gox. ma Andane nit ñi da ngay bëgg sa gox. Andane Sadio. ay Balla Gaye 2 la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. borom le 21. ku yemu ne ko jàkk te bañ koo piis. kon yow ku yemu ne ko jàkk ma ne ku yemu ne ko jàkk te bañ koo piis. moom Andane Sadio gi. waaw dafa bëgg ba mu ñëwee ba tey. c'est normal. comme que wax rek ngeen di def. Tapha Tine la de. sama yoon nekk borom Tapha Tine daa yuuxu rek Guédiawaye. la Guédiawaye il faut mu yow mënut a ñàkk xam nga tax Guédiawaye mooy dëkku làmb. nga ne waxoo dëgg. waaye yéen ay saytaane ngeen. ndax loolu ngeen chaque jour ci loolu ngeen di dox loolu ngeen bëgg. mi ngi fi. mi ngi fi. waaw booy gis nga moo xam bàyyi leen seen affaire saytaane waaye booy yi nag dañoo. yéen ay saytaane ngeen ay dafay àggeen mi ngi fii kooku suñu kilifa la booy bàyyi leen li ngeen def faay bàyyi leen seen affaire yi ngeen def affaire naafeq yi ngeen def affaire saytaane ngeen fii jàmm moo mës a am Guédiawaye jàmm moo fi mës a am maye la suñu jógee le 30 bi waaw Pam Maay day ñëw le 6 Maga Seck ñëw Maga Seck tam lay ñëw le 13 Maga Seck ñëw Aliou Seye Junior Papa Dia comprendre le 21 Tan Sadio gi ñëw nan nga ko tuddee xam ngeen ko jarul laajte. mais yuuxu bi Tapha Tine ko moom Tapha Tine moom moom yuuxu bi. dañ may bu leen ma ban na ba rek. Tapha Tine moom moom yuuxu bi ah Fadel. Tapha Tine moom yuuxu. Balla Gaye 2. mooy Sénégal. waaw Balla Gaye 2 mooy adduna bi. Balla Gaye 2 mooy diaspora bi. bañ nangu yàlla la. su signaté mu neex su tuusee mu neex su bëree mu neex kon nag nan ko nangu. su waxee signaté rek jeexal na yow. signaté mu neex nan la ko jàkk te bañ koo piis.